yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne saxaabi bi ñuy wax Maqal ibnu Yasaar radiyallahu anhu moo ñu ko nettali mu nekk xadis bu yéeme xadis bu neex lool xadis bu yomb itam ci jaamu yàlla. Maqal wax na ci xadis bi ñëw na ci Ahmad ñëw na ci Nasaa'i yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xamante ne ba nga xëyee suba teel wax nga a'uudu billahi samii al-alim min ash-shaytaani ar-rajim wala tout court a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajim ñaari riwaay yépp ñëw na nga teg ci nag 3 derniers versets sourate 59 mooy sourate Hashr sourate 59 les 3 derniers versets nga jàng ko mooy à partir de huwa allahu alladi la ilaha illa huwa alimul ghaybi wash-shahada huwa ar-rahmanu ar-rahim ba saar bi jeex yenent bi ne lii rek ku ko def ci suba si mu ne yàlla dana la booleeg 70,000 malaaka nañu bàyyi xel waxuma 1000 malaaka 70,000 malaaka yoo xam ne dañuy julli ci yow di la ñaanal ngir yàlla wattu la yàlla sàmm la yàlla jéggal la yàlla leeral sa yoon di la ñaanal toute la journée. te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo deewee ci bés boobu noonu martyr nga shahid nga aljana nga jëm direct mu ne boo ko defee ngoon itam la même chose kon nañ ci bàyyi xel lu yomb la. a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim 3 fois wala nga ne a'uuzu billahi as-samii al-aliimi min ash-shaytaani rajim 3 fois nga jàng 3 derniers versets de la sourate 19 bu ngeen koy jàng seen xel bu demee ci ñun bu leen ñu fàtte ci ñaan insha allah. yàlla nañu yàlla sawarloo chaque jour ñu koy def ba mu bokk ci suñu calendrier quotidien yàlla mën na ko yàlla nañu ko yàlla defal bi jaahi rasulillahi inda allah. yow mi déglu vidéo bi maa ngi lay woo ci bés bi nga xamante ne ñun dañ koy taxawal depuis 8 ans ci weeru koor muy bésu alquran bi nga xam ne ay xale la ñuy dajale defal leen concours alquran ñoo ngi la ciy woo ci sa teewaay ci bés bi le 23 mars incha allah fii ci Thiès waaye tamit ci sa participation yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm may ñu lu gën a kawe li ñu doon am ci at yu weesu bi jaahi rasulillah inda allah